wori ci jam ak salam tay gis ngeen ni ma yendo gi yeen fimne samay dal la sumi ni def tanki neen pour nek ci seen service parce que ak bokoy bal dafa war di yegg ci xolub borom ta xamne lu ngeen ma defit ma jéggal len ko ta xamne manit luma len defit xamna di ngeen mako jéggal du deug fim nek ni dal di gëna balu ak di gëna yéssal ñeebal gi ci seen loxo parce que gannaaw yalla ak yoonent bi awuma kuduk yeen daw baren yeen la nekkal té nénañ and gu yag deug la bo amé nak perlo ci mëna patal touti nga kos ko ci mu tak même gambia c'est gambia c'est côté ni ni gambia c'est gambia c'est côté ni hey gambia c'est gambia c'est côté ni gambia c'est gambia c'est côté ni gambia wow comme que me tiens gay lo indi ki ok gay jofie sama xar gay xam nga dama indi won 5 ans waw waye jappale wat nako indi ko dedet nak dafa and ak doomu ndayam dedet jamanu war di kina ñew re lay lolu nak koku sama sœur la way jëndel sen kër no jamanu war di kina den len setan sen kër lutax jamanu war di kina gik len setan way degal balak daiman moyu may fere am yow fere you know what I'm talking about you know what I'm saying yenn len sen kër ni ba you know what I'm saying ya dama ne you know what I'm talking about you know what I'm saying you know what I'm talking about you know what I'm saying ye degal balak daiman ñu lay bu rafet ta ciu len ni e de bu don yaw nga nango ko ci yonu lambay wi jappuru bi jëm daga desu ko barax wala fofu ci rut bi jëm daga ken du ko barax mo ma dem chamar amna ñambe amna mbam ca ndu mbay gune sadio bu wat ñambe warna mbam sa ablaye jox di taxawalu bu don domi dal may ja falay boy sa soxe ma ca gonal ak sa ak ritat ak mur Jokin agi yang yang joku sup dem ci sup ne per mo xari yow wa dañu ko ñu ko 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 I'm fine. Hey, fine. Hey, dama bekk magu jamu dina la yow xolal da ngay def ba mu tepp te do do re. Dedet. Legui na xam lo beug. Xam nga lolou nga wax luma ci tek. Waaw. No five piece de love. Waaw lolou la xam lo beug. Dama bëgg. Waaw. Dama ma jale bu tok ni. Non non. Merci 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 merci. Da am lu bëgg mu def ko. Na bëgg mu yobul ma doan ki Ibro. Waaw. Ba pare yobul ma ki. Waaw, pare yobul ma ki. Waaw, yobul ma ki. Waaw, bogo ñew super. Waaw, fo nga yobuma. Tan la ñu jëkë yobbu. Yobul ma Ibro. Yobul leen ma Ibro la. Attends. Koku Ibro la. Waaw waaw. Kër demul lu ba ko. Amo ba chaya. Ibro. Aman ta tie. Ibro. Wayel, Ibro ni xuliye. Waaw wallahi na kër ba ñu ko. Bakkar Ibro ni xuliye dem. Waaw wallahi na kër ba ñu ko. Hatta ci ngay nuro. Waaw. ñoxit ku lako tudde yow ñoxit ku lako tudde yow ñoxit ku lako tudde no five piece ñoxit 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 why ñoxit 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 ñoxit
Sofura do borom nak ak mewi seka jerejeuf do ak seka dama bëgg ngeen yobul ma père mo xar nak sama doomu ndey la mak mom ñoo doon jappalé photo mi waye ci suba dafa indi complet ñi agn mu dindi li mais complet bi man dama ko xamé ah juuf la sam non ki bay andal waaw non man kay deg na légui père xar juuf la eh ma ñow ko la mané bi waaw perdé lu lañ jëlé way dootul neex ndax da la wañ xara xara ciagara may ciagara yam ci way non dalé way bi pap djouf ko mom mané mais yow man li sétan na gargot bi ben bis pap djouf sol ko bi pap djouf ko mom ba poté nek jaay pap ci ba mën ta jaay non gargot bi yow bi denti bala mako yobou dama wax lu leer dama len ma ngeen yobou ma wat na ne bou don man mananguko per bu xar yow way wat na ne bou don man mananguko per bu xar yow xolal ndanan do mi ndanan sama digili dam na aya sama digili dam na aya per sama digili way dam na aya per sama digili dam na aya pap you vi foko jele aya dam na aya per pap you vi rafet na aya Wal batikul ah bi moy fas bi
bi yow deg nga torom dama deg ma yow lan ngeen wax sama jigen kokoy poté amina poté kokoy poté defal lu baax amina poté yende ma kokoy poté ah amina poté kokoy poté deggal li amina poté ya xam ci jamono yaay feeling pat way kokoy poté amina poté kokoy poté ci bonjour kokoy poté man mi ma bek non yow tamit yow ñewu len fi rek difi wax waxu kaña bala ngeen nek artiste ñew di dox ci suñu kaw ndole ya bax c'est ka ñu nga bëgg ñu def ko waaw ndole ya bax te sekk te ñun ñun bu rafet c'est ka deg lu bax waaw dama len fi bayyi waaw dem jitu kër ga defal ko sa kër parce que fa lañu terminer no ge yow ya ñu fi indi doñu fi bayyi dañuy and mu tej place am fekk ma sama kër ma range fekk len sa kër dajabi kër poté waaw defaral bam baax damay so ñewi mu gëna dagaté ko damay ranger defar bam baax ah yow gis nga gey baayel sama sikim bi waye nak gargot bi yakarna dabna sen banex waaw waaw mi soxlo yam la ma chéri bongo bi mo yaru ko ci soko ke da nga def daaj mbax fa fi daaje